mu ne yaa rabbana woonaal yow sunu borom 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 yaa xillana woonaal yow sunu xarit yaa hibana woonaal yow sunu soppe mu ne ko amartana yaanu digal bi an nusalee nuy julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi muhammadin te mooy muhammad sarfil ola mooy ndabal kawe mooy ndambul ak kawe wa an nusulima yaa ñu digal ba tey nuy sëlmal alayhi ci moom fa aqul kon wax naa li wàcc ka ngir sa jëmmu ji alkarima ji aji tedd uskuri yàlla na nga sant lii ñel ma alwaqul li nga xam ne mooy sama wax ji mu ne ko yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya maliku ya qudus ya mukrimi ya mu ne yàlla woonaal yow yàlla yaa rahmaanu yow muy xéwal akon bépp mi ne ci àdduna yaa rahimu tey aji ram ku la sopp ci àllaaxira yaa maliku yow yàlla muy buur yaa qudusu tey sellaa kon bi yaa mukrimi yaa tey aji ter la ji tey yow yaa ki ma teral moo tax mu ne ko lakka ñeenal yow kottu kottu asana aw tagg walhamdu ak cantug làmmañ wu sukru ak cantug cër maan boole seen cantug làmmañ ak tagg yëpp ak cantug cër yëpp ci yàlla rek lay dellu moom borom bi tabaaraka taala mu ne ko salaatu gi nag alal la fii mu ne ko lakka ñeel na la asana aw tagg waamdu ak cantug lam yow sukur ak cantug cër maan mboolem seen alal la fii yàlla nekk ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne xat jamaha dajale na lii ñeel ma faddalaka li nga xam ne mooy sa ngëneel ngëneelu yàlla rek yëpp nee na jëmmi yonente bi moo ma ko dajaleel mu ne ko yow suñu borom sëlli yàlla nga dolli xéwal ay waay salaatan dolli xéwal goo xam ne tam la u dana fees tepp asamaani juróom-ñaari maanaam salaatu bi maanaam day fees asamaani juróom-ñaar yàlla nañ dugaale ci biir salaatu bi de day fees asamaani juróom-ñaar kenn mosu gis salaatu gu mel nii wal ardu ak suuf juróom-ñaar waaw nga xam ne suuf juróom-ñaar asamaani juróom-ñaar it jëmmi salaatu bi da cee fees dell kanaa lii de moo tëj salaatu salaam yëpp moom bu nit yi yàlla mos a defee ji tëj na ko sëlli yàlla nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne tam la u dana fees tepp asamaani juróom-ñaari wala ardi ak suufi juróom-ñaari yaa man yow mi nga xam ne xaada woo mat nga lii jox ma namma ak ndolli muy ak buñaa muy ma asalaam yi na ànd ko sëlmal goo xam ne ci boppam yartaqi day yéeg di yëkkati ko rek yartaqi gis nga feex lu mu daare day yéeg rek di dem lil xar ci ñeel ba kaw aras muuru aras yëpp fees aras yëpp wa yem la waaye dana fees tepp ba tey al kursi yaa sal fas yow yàlla muy borom suuf laa wax nag wax ji ci kan la jëm salaatu wasalaam ko am doole googu sëñ Tuubaa mu ne wa yuddu xilaanil bisra na doon jëmmi salaatu gi ak salaam gi na doon ñaar yoo xam ne wa yuddu xilaani way tàbbal lañu moom salaatu gi ak salaam gi lu ñuy am doole al bisra mbég nañ ko tàbbal fii xalbi nabi ci biir xolub yonent bi fii xalbi nabi ci biir xolub kañu soloo ko kookee nga xam ne sururi kulli aqrabin mooy mbégte képp kuy aji jege wa ajnabi wala muy aji sori ala nabi yàlla na nga ko sotti ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki te muy yonente bi al muntaxa mooy ku ñu tànn ki mooy ku set wicc ki indi na tur wa sax muhammadin tura mooy muhammad waaye wa ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yépp waaye sax wal hummadi ak mboolem ñi nga xam ne way sant lañ la yow yàlla mu ne wàccal yàlla na nga def xawli sama wax ji mu jubli ci xasida gi yow yàlla na nga ko def bi jaahi ci darja yonente bu màgg ba al asim moom muy aji màgg na nga def sama wax ji mun na waral mu doon lu ñu leeral yaa salxolaa yow yàlla muy borom kawe ga wa tawli ak xéewal ya waaye wàccal yàlla na nga ko def moom jëmmi xasaayit gi muy wax ji xidmatan muy ab liggéey bilaa oyo bi goo xam ne ci lu dul benn ayib di ci nekk yaa alima saahiri yow muy aji xam yu fiiñ yi wal xuyoo bi ak yu nëbb yi wahab yàlla na nga may ba tey dee ñeel ma kaw naka sag nekkal lii ñeel ma fii ci biir xasida gi wa fii ci waaw ak ci lu dul xasida gi sax ci min jumlatima ci mboolem lépp loo xam ne yëf yi dana dikk min ko bàyyi ko ci man mu ne yow suñu borom wasafi yàlla na nga sellal mooy set wicc mbir moo xam ne lenn lu ci bokk du ci ànd yàlla na nga setal wicc yàlla na nga sellal lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa xaqaa idi sama tawhid xaqaa idi samay pas-pas waxaw lii ak moo waxee nii rek te bokkut sax sama pas-pas waxaw lii ak moo waxee nii rek te bokkut sax sama pas-pas waxam ma lii ak sama jëf ak bu ma jëfee nii waxulluxii ak sama jukko moo xam saayir ak baatin la yaa xaw li yow muy borom ak pexe yi te yaay ki may pexal mu ne ko waa jaxtanii bil ajri wa sawaabi ila jinaanika wa bis sawaabi mu ne waa jaxtanii jëmale nga ci man bil ajri yool yi bil ajri payoor yi wa sawaabi ak yool yi ila jinaanika ba keroog may tabbi ci sa aljana ja wa bis sawaabi waaye nag ànd ko njub ga mu ne waccaal yàlla na nga def xayaat yi sama dund gépp yow yàlla bi jaahil muntaxaa ca darjaay kañu tànn ka na nga ko def sama dund gépp masaratal xadiis yi muy mbégteem xadiis yonente bi wal aayaat yi ak laayek alquran yi te mu jublu ci téere bi yëpp fa tabarakallahu
mu ne wan suru yàlla na nga wisaare alee sama kaw ak képp koo xam ne ànd nag sëriñ bi xalay naa mooroon ci saanu baat bi mu ne na nga wisaare sama kaw barakaatil fatiha barkeb saar wu ñuy wax fatiha wàccal yàlla na nga def xilaam yi sama xalima gi sama xasida gi fatiha muy aji hubbi lil xuyo bi ñeel yi nga xam ne ay kumpa lañ mu koy hubbi mu ne wan sur yàlla na nga wisaare ba tey alee sama kaw barakaatil baqara barkeb suurtu al baqara yaa man yow mi nga xam ne yu wajjihu da nga jëmale li xayri mu jëm ci ku dul man saqara muy tur la ci turu safara yi ba tey muy continuer mu ne wan sur na nga wisaar ba tey ali sama kaw barakaati ali barkeb ali Imrana barakaati ali Imrana barkeb saar wi ñuy wax ali Imrana fil haali fii ceeduna wala wa fil maali ak delluwaay bi tamit li yomal xam mu ne waxab yàlla na nga may lee ñal ma ba tey bi suuratu nisaa yi ci barkeb suuratu nisaa yi xaafiyata sabahi jàmmik suba yi wal masaay ak ngoon yi mu ne waxab yàlla na nga may lii ñal ma alfatha ak hubbeeku wa yassiri te yàlla na nga yombalal ma alxoloom xam-xam yu am njëriñ lii ñal ma wasit nii na nga ma dolli min ko mu bàyyi ko ci yow xel man ay xam-xam yaa xaliim yow yàlla muy xamaakoon te fekk xam-xam yépp mu ne ko waxab tey na nga may lii ñal ma min fadlika mu bàyyi ko ci sa ngëneel li alxasin jay aji mag ji na nga ma may maa loo xam ne xaadanii moo may xëcc moo may wommat man Sëñ Tuubaa li sukkuri ngir ma cant la bi nasiim ci xasida gi bi nasiim ci nosee wu rafet wi bi nasiim ci wëy wi mu ne ahastani musal nga ma bikka ci sa kattan mi na saytaane ci saytaane moo xam nit ak jinne yépp ci am waaye kunta nekkal nga lii ñeel ma fil mamari ci sama biit jaaruwaaya wal awtaani ak sama biit dëkk ya mu ne ko yow sunu borom fa tax tax hubbil nga lii ñeel ma baabal xuyóori buntu bi yiw yëpp waaye muxliqaa xombal nga ma mooy tëjal nga ma baaba suróori buntu yu yées yëpp woo moom buntu yu yées yooyee in xalaqaa maanaam tëju na xam ni walis ma waaye baqarta saxalal nga lii ñeel ma siral xoloo mi sekkere xam-xam ya waaye a naafixa yay aji jëriñe yaa mun si lan woo naa la yow aji wàccee ji xayral hudaa ngën ci njub ta mooy alquran yaa raafixa woo naa la yow aji yëkkatiku ji tey aji yëkkatiku la sopp moo tax mu ne ko awet ne yaa ma tàpp ci sa bopp ilika ji ma ci yow yaa karim yow mi aji tedd ji yow mi nga xam ne yaay xool loolu soob rek def ko sa jaam tabaarakallah waaye nag yaa baax seen woo naa la yow mu fees sax ba faw te doo fa bee ko ruumu danaa jéem man Sëñ Tuubaa sukkuroo di la cant mënu ma lay cant nag waaye fu ma toll moom danaa jéem di la cant gis nga ba léegi mu ngi sant na fay te dàq nga iblis wa maa wàllaaw ak képp ku méngoog moom képp ku ànd ak moom dàq nga leen ñoom ñëpp iblis ak njabootam yëpp ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man te loolee dàq gi ngi leen dàq san ma daan ci luy sax ba faw lay nekk yaa allahu yow yàlla mu ne yàllaaw yow yàlla woo naa la sali yàlla nga dool xol abadan ci luy sax ba faw wasalima ta nga dolli woon ala nabiyika ci kaw kii nga xam ne yaay ki ko solo siraajil ulama mooy lampu borom xam-xam yi waaye mooy lampu borom xam-xam yi ñoom ñëpp moo leen di ñiital fa tabarakallahu te kooku mooy jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp moo leen di ñiital ñu ne ko kooku mooy kan ki nga xam ne mooy lampu borom xam-xam yi mu ne sayidna mooy sunu sang bi muhammadin tro mooy muhammad wal ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ña wa sax bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii ci biir adduna wal maali ak delluwaay bi tamit li yomal xiyaam mu ne yow sunu borom waxab yàlla na nga may lanaa ñeel ñun jullit ñi bihi na nga ñu may ci darajaay yonent bi ak siraata ñi jaar ci sa yoon wa al mustaqim way aji jub ñu ne ko yoon woo mooy wan Sëñ Tuubaa mu ne siraata man moo yoonu gaa ña nga xam ne maa la jéng na saqin foo xam ne aji ragg la saqin koo xam ne aji weddi yàlla la saqin koo xam ne ku yàlla rëbb la li xayrihi mu jëm ci fu dul yoon woowu tabaarkalla siraata man moo yoonu gaa ñi nga xam ne yoonu gaa ñi nga xam ne maa la moom yoon woowu ci boppam maa la jéng na saqin koo xam ne aji ragg la li xayrihim jëm ci fu dul yoon woowu mu ne waxab lanaa yàlla nga nu may al imaan gëm yàlla wal islaama ak jébbal sunu lépp yow yàlla jébbal la sunu lépp yow yàlla diw jëfee maanaam li nga xam ne yaa ko digle sant ko lépp ci kaw suuf waaye nag wa ahsana nag nu may ba tey gën cee rafetug al ihsaana ak rafetal te mooy tasuus waaye bi loolu amee lépp nag was islaama ñi ànd ko jébbal la sunu lépp